Assalamu alaikum Sénégal, assalamu alaikum Paris, assalamu alaikum Belgique, assalamu alaikum Espagne, Barcelone notamment, Madrid, Milan, Roma, Brescia et partout en Europe. On vous présente, ça c'est le Ngueul de Paris, la fierté de Paris. Ils sont là pour soutenir leurs frères. Wali Balagosek, je vous présente le groupe de Ngueul de Paris. Sama gay nangandef Omar ngi fi ñoo lay nuyu mari les Zénith de Paris du yomb de hein du yomb xalé ye xew hein waaw génération bi mais serigne mo mané ñoo xewlé ndax man suma amé 18 ans wala ma am 19 ans ma dégg walé day ñew Zénith damay and génération bi xamna ma ñom ñoo magando xamna ñoo bokk même génération kon damay dem le toit and ak samay doomu nday dem soutenir sunu cousin sunu xarit Wali Balagosek waaw suñu jugé ci Serigne Mor ki moy Suleyman on le présente plus le danseur de Panam xam nga la lañ bëgg xamal Zénith té ñu ubbi bunti rek parce que dañuy naan ataay Zénith suñu ataay la bersi lañ jëm dama bëgg nak Zénith bi ngeen xam ni dañuy naan ataay rek tok waxtane ko parce que année prochaine ñu ngi dem bersi té faaw ñu toj ñap yi bo leen tédé nelaw leen Wali cim Hey Suleyman, kon bok suñu jugé ci Suleyman ki moy Ousmane, sama xarit Ousmane. Omar numu démé? Waaw, bigé rek di la wax Zénith bi. Ah, Zénith de lañuy paré. Ba wa Belgique. Man nak ma bëgg jël wa Belgique yépp, je ne suis wa Belgique yépp. Waaw. And ak ñom def leen ci bus bu reuy, ñoo jappalé ci suñu doomu nday, suñu frère Ngueul Wali. Doolé jël ndox la? Waaw waaw. Hein? Ndox rek. Bagas mom Marseille bagas Marseille dina Marseille inshallah ñu dem Zénith ñun ñëpp tañ fa rek suñu jugé fofu nak dafa am ko xamné on le présentera plus jamais dans l'histoire de la musique sénégalaise c'est une très belle voix mon frère mon ami Magoumbay Maria Zin Maize B May se bigi maraji naranga disndob demba cerka calambay bunu jugi fufu danu nan wa pari omar ninga belgique ninga america waye bu mané xéni italia ñu ngi len di wo bu le 3 mai ñu anando dal di tew Zénith waaw comme niko ñep waxé rek dañi wo ñep le 3 mai Zénith di len wax ni consommation sans danger lay doon ak mar machallah Omar kay magu Omar waxatina deug yalla na doon ndig layam Zénith bi yalla nako jig yalla bayiko fi ay disque d'or après ñu dem Bercy dem wembele waaw c'est magnifique ah way duñu faté nak bagas mandal mais mandal nak mu ngi ci biyey nak duñu faté ki moy domi face do la ba xam xam kagn lay genn lan lan def non ni ma kay xol ñu dina genn legui inshallah dugal nako ci wa dugal nañ ko ma kay xol ni ñu kay géré kenn du ko pirater ma xubu yegge ko pirater kenn ko pirater de ndax wa lay xew waxon na dem nak mais cool na nay kasnam wa amna merci beaucoup c'était Le 3 mai, en préparation, le Zénith de Paris avec Wali Balagosek avec tout le Ramadan. Billet est disponible depuis tay. Qui veut que vous billet, vous allez sur fnac.com. Vous allez faire billetterie. Vous allez le billet de 38,50 euros. 80. Voilà. Maintenant, qui veut que vous le billet, vous allez faire Bo deful non nak gaay gis nga événement yi fi romb de bu ko gaay jënde ba kay jaat ci mbedd ma nak ya ton sa bop daw len gaaw jëndi seug biye affaire bi ni la Wali Balagosek la en don présenter ay domi ndayam ñu fi nekkon ñom ñep wax nañu le ngeewal ñep gaay begg nañu ñom ciongaan ñep ngi won ci biir bon kon ñu ngi len di jox dig dajé le 3 mai moy ñetteli fan ci wéru mai au Zénith de Paris si ça lu gëna reey la ci Europe bi c'est 6000 et quelques personnes yo xamné dinañ ci bok salle bu reey la kon dañ koy jox Wali domou kiné domou Tionsek di xalé bo xamni amul fumu yam ñepp lam bokko ñepp la xarito
boné wali ñu ne la pikine boné wali ñu la medina boné wali ñu la westfat boné wali ñu la ñatali kon day xalé bo xamni fepp la bok nax dafa bax jël sénégal yépp def len ay frère ak sœur ay papam ay yaayam ay cousin ñepp dal mbokon ak ñom kon dama bëgg képp ko xamni bëgg nga rek sénégal nga ñëw fekk ci wali balago sec ci zénith de paris salle bo xamni daf ko jël rek pour bëggal sénégalais té néna ma omar kanté jour bo di nga xamni sénégal képp kuy way di nga ma bayyi xel ko koy wali balago sec yaay suñu xarit sumana toñe de kanmai unjirero ni wazana na bujan demajelani magal nila kunem na kulay begal magal nila kunem na kulay saral Mustafa.